irremplaçable ñu bëgg ko ñu bañ ko il est irremplaçable yàlla ñu ko mayoon yàlla am na leneen lu gën gaa waaye yàlla na ko yàlla bañal Cheikh Ibrahima mi ci barke bàyyi ñu si yàlla ci jooy yooyu nag laa tëddee nelaw dama fajar di gan ma gént oustaz nga dugg ci benn jàkk mag sama soxna fekk sàppe bi ci kanam mu ngi fees del la may avance bu dem boobu oustaz génnee ci pantre bi nga xam ne fu la ilimaan yi di génne mu ngi sol yére bu rafet a rafet a rafet comme nu marocain yi di solo ak mbaxane mu ñuul bi ngeen xam mu gis ma rek waaxu ñëw loolu moom maa ngi ko doog a dégg léegi parce que oustaz mosuma ko nuyu fóon loxo waaye sànq ba ñëw maa ngi gis suñu mbokk taalibe ku mu nuyu fóon sama loxo ma ne lii sa gént gi xam naa lii la ma oustaz doon duñ ñu jékki-jékki rek mu ne ma xaaral ma ñëw mu génne benn yére bu gën a rafet mu ne Papa Cheikh Al Khalifa moo ma teeroo yére bii mu jiite ñu julli mu ñaanal ñu yàlla ñu dem man boobu ba tey bët ki dem ba tey laa arrêté sama jooy beneen ga nag beneen mbokku taalibe bi moo ko gént moo gën a rëy sama bos bi dafa gént julli jot Medina Baye Oustaz Ahmed ba di jiite Medina Baye ñu ne imam Medina Baye moo Oustaz Ahmed Ba moom taxawee di jiite premier rakk mu jàng Faatiha ak saar kàbbar rukkoo ba mu rukkoo yi ñëpp rukkoo Oustaz yàq ci rukkoo bi rek ba gis jumaa jëpp naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñëpp noonu lañ gisee Oustaz mu gaañu ci minbaru Medina Baye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu